Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox len xibar yu werté wo ci anam yu gaaw ñu sét ko sét dal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Rose bu Touba amal nañ ab journée sét sétal rawatina canal bi nga xamné dafa fat bu yag ba tay mom lañu xeyé kat fassiyene ko dindi ba mu sét wéccé ginnaw bi len ci Touba ca kanam taxawo ak ndimbal kat motax ñu man liggéey bu am solo bi lé ci len takkayu ñom ñi nga xamné ñoy jaay téléphone ñu xamé len ay maquette man waye tay kat seen bubu momu dañu ko simmi rek def li nga xamné moy sét sétal comme ni ñu koy waxé seeni kaddu nénañ du métier mo xamné tam nañ ko waye téewul dañuy wajal magal gi ndax xamné né magalu Touba kat ku koy wajal ko ci sét ci jamono ay nawet lañu nekk canal bi fat lool tak lool motaxit ñu jaayante rek fa seené ko dind ba mu sét Touba ci kanam kën demul ñu dess ndax taxaw na jappalé leen indi leen cavion ngir fassiyene kat lepp lo xamné dindi nañ ko rek mu mank ndox mi dinañ fassiyene indi bénn bill bo xamné dina tonni bép tak tak bu fa am waye mouride yeet kën demul ñu dess ndax def nañ seenu jaayante lepp luñu am rek def ko ci li nga xamné moy keul bobu ndax ñu mëna dimbalante ba dindi li nga xamné moy tak tak yi nga xamné amna ci côté maquette bi yene gi gis imagino maire bi Touba kat yabal nañ fa ndaw waye téewi nenañ jëf ji ñu warono def desna ndax neena li kat maire bu Touba la waron waye ginnaw bi nga xamé né jëfuñuko ñom tak nañ seenu ndig ngir def li ñu dégglu ki nga xamné moy seen jëwrin ay cadeau wa ange billah bismillah inna wali allah ñu ngi nuyu mbokk talibé yi nuyu mbokk julit yépp di nuyu bu baax kilifa dëkk bi di seigne muntaha mbacké di ñaan yalla mu guddal fanam man ma ngi tuddu abdou mbow may président association deugal djuba léral bi nekk ci marché bi wa ndajami tay tambalé na depuis demb dañ doon sakarti wat canal yi nga xamantene ño nek ci marché bi parce que nit ku nek niko seigne muntaha waxe won rek fa nga nek moy sa Touba kon da ngay fexé ba nga taxaw fa taxawayu ambassadeur seigne Touba motax tay do nga yeb takato xamni canal yi fat moy tax marché bi di salté moy tax ndox mi di fita da ndox mi ta ci marché nak ku ne xamna ni mën na jur doomu jangoro mën na empêcher nit ñi ñu wara liggéey seen liggéey niñ ko wara défé ba tax na ñun ñep nak ñu takato tej place yi dajalo ñun ñep dugg ci canal yi sakartiko muy liggéey bu maga mag bo xamanteni mën nañ ne demb metti won na xawon nañ ci wét mais tay tamit mënu ñuy wax liggéey bi yemb bi ma am te sant ñu ki nga xamanteni moy baye Alla Niang baye Alla Niang wax deug yalla di conseiller ci maire bi amna fi taxway bu rafet ak soxna si nga xamanteni superviseur la ñu gën ko xam ci madame Diouf muy soxna Nogay Ndjay wax deug yalla ñom ñaar seen présence sentir nañ ko waye nak gatcha ngalama ñi nga xamanteni ñoy Touba ca kanam parce que ñoo ñu indil auto bi nga xamanteni mo mank ndox mi ba tay mën nañ ne liggey bi lerr na amna solution bo xamanteni ku ci nekk mën nako gis xamne li liggey bu mucc ayib la kon di sante bu baax di jaajeufal Touba ca kanam di sante ñi nga xamanteni ay talibé lañ mënon nañ ne jaay téléphone wut luñu yobbu seen jabot rek mo leen fi indi waye ñepp takato tej place yi tek bagage yi ñepp jël ci pel yek baram yi djublu ci liggey bi wax deug yalla ñi xamni nak fi ci réseau bi ay talibé Serigne Touba ño fi ne njabotu Serigne Touba ño fi ne ay liggey kat ño fi ne ñi dëkk ci dëkk bi ño fi ne dara lu bon wala li Serigne Touba di bañ ci dëkk bi bëgguñu ko li leen taxa jog yépp moy jaamu yalla khidma liggeel Serigne Touba ci yoonu l'islam maire bi ñom depuis demb ñu ngi fi présent di yabal seeni ndaw ñi ñew mais ñom tamit wax deug yalla ouvrirul nañu ku melni baye Alla Niang ubulil nañu ay buntu yo xamanteni taxna sax ñu gëna mëna atteindre Touba ci kanam ba ñomit ñu mëna ñew japp ci kon ñom dal ils étaient présents baye Modou Dieng waaw wax deug yalla il est présent depuis ce matin ki nga xamanteni moy madame Diouf tam depuis hier mu ngi fi ne fang ken du ko jeex mo fi ne ndax amna ben organisation bu taxaw am ben association buñ nane deugal jubal leral lepp lo xamni Serigne Touba bugg ko ci dekk bi bugatuñ ko fi wax deug yalla ñi fi daan nek di def naka sudul nonu fexé nañ bañ joggé fi auto bi nga tali bi nga xamanteni dañ ka daan fat ndax ñi jaay ci tali bi fexé nañ ba lolu amatu fi jël nañ ay garde tek ko ci tali bi ñi dégager passage bi wax deug yalla ndaw ñi nek ci dekk bi yépp lañuy wo ñu am taxaway bi nga xamanteni ndaw ñi nek ci réseau bi am nañ ko bu ko ñëpp amé rek bu boba Touba dana dem fa ko Serigne ba bëgg wa magal gi ñëw na li tax ñi sékkati ni sax magal gi ci la bok ndax ko am gan ku wara am gan di nga defarat sa togay yeesalat sa barab wax deug yalla lolu ci la bok mënon nañu xaar ba mbalé mu mag mi waye liggéey bi dafa reey reey bo xamanteni dañ koy démarrer ni dajé liggéey bu mag bi wax deug yalla ñi wax gan yoy lañ lan daan wax rek lewon fo won ñun mom fi mom ku ne xamna taxaway bi ñi am ci magal sacc soxla wuñ ko fi kuy def lu bëgg ak lu deppowul ak li señ bi bëgg soxla wuñ ko fi te ndaw ñi fi nekkit am nañ matuway am nañ fulla fagu nañ fagu bo xamanteni kep ku ñew ñom ñi tok ci neeg bu lendeem bi ñolay wax fa ngay toge
jaajeuf ñu ngi leen di sante yeen tamit presse bi wax deug yalla ci disponibilité bi ngeen am di leen jaajeufal bu baax di leen remercier man na baye cheikh nek fi ci réseau bi mu doon bëreub bo xamantene ni waron nañu mëna jappalé mairie bi mais ñun mairie bi gisuñ ci suñ bop ñun dañuy laaj ba xam mairie amna Touba wala deet gisé 5 milliards yi ne mom la bissé Touba am fu muy jaar ñun loolu lañuy laaj parce que li ni mairie moko warona def ñun mbalit yi nga xamantene ni dañ koy dajalé fi sax suba terre bi bo ñëwé fi yépp mbalit lay doon ñun ñoy fay ay saret ñu jël ko mairie bi duñu tonil sax mbalit légui nak kulé dul tonil mbalit ndax dañ ñëw dila gassal ay canal loolu lañuy laaj ñun loolu lañuy laaj légui nak ñun ñu bëgg xam ba xam mairie bobu nonu kan la fi nekkal ñun gisuñ ci suñ bobu ñun li gañu def mom rafetlu nako lool ndax fi li dalay firndel nak ay liggey kan mo fi nek ndax leg leg nga gis ño xamne di tumal wa reso bi ñom nan wa reso ba amna dafa am reso ba la fa am wa reso ba li fa am amul lu jam ndax fi ni ay liggey kan ño fi nek ño xamne ni dañuy liggey pour yobbu seen keur wa six jours gaay dañ leen ni traité lo xamne ni da ngay gis ken nit wala da na le reso ba nang nga nga mune la reso ba la jëm nga ne la reso ba nangam nangam nga ne bu ko defé yow da nga nan ko reso ba la fa am ala fa amone ak li fi am legui dafa bokut ak ndax reso bi legui li fi am djubal do mo fi am ndax bi fi ki legui bi fi ki amé batay legui bi fi association amé batay legui ci djubal djubal ak leral do nga la nek waaw fini ni la nga xamni mo fi amone band yi nga xamni mo fi amone legui amatu fi lolou la len di xamal